kii bëgg a jël kàddu mooy kan Sëriñ Kosso Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Tuubaa Xaadimul Xaadim kii bëgg a jël kàddu gi mooy kan mooy ki Cerno Bachir Taal xalif de la famille omarienne Taal ñaar fukki oto ak juróom-ñett départ Louga motaar yi dar ko mu dem Touba fekk ko Cerno Muntaxa ñu dee ñoom ñaar ba ndey ga metti mu ni ko Muntaxa Bachir Muntaxa kii mooy xalifa Cheikh Omar Foutiyou kii mooy xalifa Serigne Touba ñu bokk jamono maasante bëggante di téléphonente ci ay xol bis bii jot mu jël ndimbal lu mag indi bale ko taawam bii mu jur ba noppi formé ko teg ko ci wetam sëñ Kosso bisimilah kàddu gaa ngi mi ngi guddi ci njaamur ngi lay déglu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Cerno Mouhamadul Bachir Mouhamadul Muntaqa Taha Cheikh Omar maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare lu bari di la ndokkeel ci bis bii di bisu siyaar ñu nudd ci siyaar Mouhamadul Muntaqa Taha muy siyaar bu kawe ma di la nuyu bu baax man ak délégation bi ma àndal ñu jóge ca sa xarit sa wëllëre sa mbokk Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu boole ma ak ñoom ngeen ñu ñëw jottali la ay nuyoom ak ziyaaram di nuyu itam sa njaboot gi fi nekk di njabootu Cheikh Omar gépp ñu di leen nuyu ñoom ñëpp di leen ziyaare bu baax a baax di nuyu itam ki nu fi fekk ci kilifa ngóor gi yebal ko fi muy Mohamed Bamba Cissé di ministre de l'intérieur président de la république yebal ko fi ñu di ko nuyu bu baax di ko ziyaare moom ak délégation bi mu àndal ñëw fii tey ci ziyaar bi délégation bu rëy la yaatu na lool waaye mënuma cee ñàkk a tudd rek sama wëllëre sama xarit Cheikh Ibrahim Sy le ministre de la santé muy sama wëllëre démb rek mi ngi woon Touba ci ay yitte ñu ngi waxtaan yu yaatoo yaatu ñoo ngi lay nuyu yow itam di la ziar yow ak ñi nga àndal ñépp délégation bi yépp le ministre Amadou Ba le gouverneur de la région ak mboolem ñi nga àndal ñu ngi leen di nuyu bu baax leen yóbbante nuyu ci président de la république sëriñ bi may beral nuyoo nag sama xarit sama rak sama doomu ndey Cerno Cheikh Omar ma le toog di sama wëlle di sama xarit Idrissa fàtte na ko léegi keroog bi ma ñëwee Wakaam nuyoo yow waxtaan ak yow ziar la di la yëgal bis bi
ci laa la waxe ne la yow de sa jataay bi dafa ëpp boo toogoon ca néeg ba ma xam ne yaa ngi ci néeg bi Cheikh Omar mii toog dana ma doy sëkk te waxaat naa ko kon léegi ci saal bi ne ko man de bi ma la gisee bu ma yemoon ci yow bu ma delloo Tuubaa it danaa jàpp ne sama ziyaar yegg na loolu lan moo ko waral moom yàlla danoo dénk ak cofeel suñu diggante mu am ci man cofeel lool waaye cofeel googu it yàlla def na ci man cofeel goo yaakaar naa ne ëpp na googu ma wax la ne la itam dama bëgg sama rakk ji nga boole ma ak moom ndax ak cofeel yàlla def na ko suñu diggante te dafa am lu ñu war a liggéey man ak moom nga dema jox naa la ko loolee nag boobu ba léegi saa yu ñu waxee téléphone loola day gën di feddliku di gën di xóot te noonu ma la ko waxee noonu la ko fas yéenee moom te noonu laa ko fas yéenee te danañ ko def incha allah xanaa rek nga ñaanal lu ci bu baax ba nga xam ne li ñu ci yéene bëgg ko ci danañ ko mën a defe noonu sa mbokk sa xarit Cheikh Mouhamadul Mountakha daf ñuy fàttali saa yu nekk sa diggante ak moom waaye diggante boobu dama la ko waxe woon keroog ca Wakaam rek sof la waaye du sos ndax Cheikh Omar kat moonu xamal Sëriñ Tuubaa ndax ñëw na Mbàkke Bawol jóge ci penku fekk fa Sëriñ Mor Anta Sali fekk fa sunu maam Baara Sadio keroog bi mu nuyoo jigéen ñu dalal ko ci néeg boo xam ne néegu jigéen la jigéen ji dafa tukki woon jigéen ja ñëw ci bëccëg bi xamul ne gan a ngi fi mu waaxu dugg ci néeg bi te tàggoowul Cheikh Omar dafa daw génn bëtt permi bi nu ko téyee ba dellusi ko dalal ko laaj ko lu xew dafa wax ne jigéen ji dafa war te dugg ci néeg boo xam ne góor gurul boroom këram dafa nekk ndax moom kat dafa am boroom jamono buy ñëw boo xam ne bu ñëwee moom mooy jëkk ci moom kooku nag yàlla dafa def wërta def lu mel noonu wërta dugg ci néeg boo xam ne góor dafa nekk te du boroom këram soxna soosee moo jëkk ci Sëriñ Tuubaa bi mu gënee àdduna muy soxna soosu nga xam ne moom la Cheikh Omar waxoon loolu yàlla defe ko noonu mu ko waxee Sëriñ Tuubaa ñëw feeñ di doon ki mu doon mbokkam ni mu doone mbokkam kon kooku bokk na ci ki ñu xamal Sëriñ Tuubaa keroog ci Mbàkke Bawol wax na fa sunu maam Baara Sadio ndax sëñ Mor Anta Sali dafa yónnee ab nuyoo di wax waa bokk yi ak dëkk bi ne leen dama am gan bu tudd Cheikh Omar maam Baara Sadio keroog tabje na mu yónni fa ay ndaw ci moom ñaari jarbaatam jox leen ñaari dërëm ne leen bu ngeen demee na ngeen ma ko joxal gan googu yi te siyaareel ma ko bi mu ko defee bi ñu ñëwee nuyoog moom jox ko daf ne leen delloo leen ko nee leen ko ñaari dërëm yi ñetti dërëm la woon na andi lépp te ne moom ci boppam it na ñëw ñu dem wax ko mu ne wax na dëgg de benn baa ngi nii mu boole ko andil ko Cheikh Omar jox ko àddiyee ba mu ko ne jàpp loxo Cheikh Omar daf ko ne yow de yàgg na maa dajeeg yow ci pays yi ca diiwaan waaye xaw moo ni fi nga dëkk loolu nag di ay mbir yoo xam ne nun xam nañ ko mu dis tuut ci Cheikh Omar moo tax ñu fonk ko téye ko fonkal googee rek moo tax ma ne sosuñu fi dara dañ ko sof rek kon nag sof boobu noo ngi ñaan mu yàgg lool sa diggante ak sa
wala sa xarit Cheikh Mouhamadul Muntaqa. loolu moo waral bi ma dikkee mën na la kon sa taaw bii dama bëgg nga boole du ab liggéey nga def ko, moo tax loolu lépp ci sof gi rekk lay aju. kon noo ngi sàkku sa jaan saa yu nekk ni nga xam ne noonu la wóor ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi ngi lay ñaanal, ndax mbooloo mii yan bi dolliku, waaye suñ borom kàttanal la ba nga gën ko àttan, te may la itam nga yàgg leen a jiite, te jiite gi lépp di gën di rafet. waaye noonu mu la koy ñaanale nag noonu lay sàkkoo ñaan googu ci yow, nga ñaanal ko, ndax xam ne li mu yanu diis na, waaye sa ñaan mën na caa def barke ba loole dolliku te yàgg. kon noo ngi koy sàkkul ñaan ci yow. sëriñ bi ziar bi bis la xam ne bépp jullit boo xam ne tey yaa ngi Sénégal am nga yéene fekke woon ziar bi, ndax nit ku baax nga ñëw ziar ko ni ko ñi jiitu waxee dafay lu am solo ci mbir. ndax ñun fii ci Sénégal dañu am lu fi nekk ci jàmm ak barke loo xam ne xam nañ ne mag ñi ñoo ko fi def, seen baax, seen liggéeyal yàlla, seen jàmm yàlla, seen taxaw njaboot moo tax yàlla def ko fi. kon kenn koo ci siyaare dafay mel ne daañu dundal waxu yonent bi ci siyaare wàll yi. loolu moo tax sa siyaar bii ñu fonk ko lool, Sëñ Mouhamadul Muntaxa fonk ko lool, ba tax saa yu jotee mu indi délégation boo xam ne da nga xam ne xel ci moom la jóge. loolu nag moo waral tey bii mu woo ma ne mën naa ñëw ci siyaar bi, siyaar la, teewal ko, sàkku ci yow ñaan te ñaanal la yàlla defal la tawfeex. fàttewuñoo nuyu suñu mbokk sëriñ Habib mu sëriñ Ababacar Si Mansour, ñu ngi lay nuyu yow itam di la ziar bu baax a baax, di la yóbbante nuyoo ci sëriñ Aboubacar Mouhamadul Mansour, muy nit koo xam ne ku ko xam ko ci dëgg, xam ko ci administration, mën a taxaw nit koo xam ne du la wax mukk lu bokkul ak li ne fi moom, du la wax mukk loo xam ne lu neex rek a tax mu walla ko mbala bëgg loo neex, dëgg rek ci la ko yàlla xiir. ñoo ngi koy nuyu di ko ziar. ay ndawam du jóg Tuubaa démb ci mujj mu yabal fa Sidi Ahmed mu ànd ak délégation ba mu àndal, ñu ñëw ñoom ñëpp sëñ Mansour ñoom ñëpp ñëw ngir la mu seq ak moom te war koo def te daan ko def mu defati ko. kon noo ngi lay yóbbante ziar ci moom. keroog ba ma waxee Cerno Cheikh Omar bi ma ko waxee ne ko damaa bëgg ñu liggéey daf ma ne man ak yow ak sëñ Habib am na liggéey bu rëy bu ñu war a ànd, nii ma koy fàttaliwaat léegi. kon nag yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax di la xamal ne liggéey boobu noo ko bokk te noo ko war a ànd, te incha allahu bu nu ci sunu wayjur sunu kilifa ñaanalee liñ ci bëgg lépp daañu ko am. sëriñ bi maa ngi dellu di wàcce sama kàddu di nuyoo bu baax, di ziar bu baax, di ñaan bu baax, di ñaan yàlla ñu dellu fekk ko fi ay déwén yu bari, te déwén ju nekk nga gën a wér, gën a man te gën a attan yan bi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke bi sëriñ Tuubaa. jërëjëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Sëriñ Koso Mbakke ibnu